ñoom ñëpp am nañ jël te yow amoon na. non man moom maa xamul ma ni ñuy doxaane xam nga ni ñuy doxaane. xam nga noonu la ñuy doxaanee. waaw yow boo gisee benn booy di dem da ngay daw ko ne ko yow booy fan yi dama laa gis temps yi ngay yow da nga maa neex. waaw commencé di ko wax li nekk sa xel ak sa mbëggeel fu mu toll si yow. waaw comme ça boobu noonu lañ nga fay tegee. loolu kese la loolu kese loolu kese la. waaw loolu gaan yomb na de. loolu kay daa yomb. ma boobu waaw man dama tax ma jigéen dama lay lox man loolu xaw ma lan la si man. loolu du dara soo ñëwee am sa fulla da ngay njëkk a mbax. action bi gaan boo demee da nga naan ko kilo mburu. waaw ñaata bopp la am. kilo mburu ñaata bopp lay am kese. waaw léegi bu ne nee ñaar léegi nga ne ko man ak yow la. ah waaw ngant bi ngay bande yow. ñaw waaw léegi xool kenn gi ne sax ah dama nga wax loolu li ma la tegal nag loolu nga koy tegal. damay risqué pour am succès et dañuy risqué pour am succès. kilo mburu 5 bopp déedéet xaw dama laaj dama. yow affaire gaan ba gis sama xel gaan. da nga naan ko kilo mburu ñaata bopp lay am. kilo mburu ñaata bopp lay am. ñaata bopp lay am. waaw bu la nee ñaar. waaw ko maag yow. ak nga wax lu nekk sa xel ak sa mbëggeel daal fu mu la toll. loolu yomb la. waaw loolu kese yomb na loolu bu ko fàtte. xaaral dem xool ko rek. salaamaaleykum. soxna ça va. fi nga dëkk. ah. waa kilo mburu ñaata bopp lay am. may lan maanaam man dama laa gis bëgg la. dégguma maanaam man dama laa nopp. te yabaate nga de yow fekk ma gëm jëm taxawaayam nga ne nag taara xam nga la ma lay gën man du ma sam borom est-ce que yaa may dégg. ah man dama laa jox sama nag. moo wax ngay wax du ma sam borom laggal gaawal. waaye yow kii yabaate wu rey ñëw di doxaan pare te amoo fi xaar dama fekk ma gëm jëm taxaw dama wax mu ne dër ni kenn xamul ni muy mel gaaraas nii dama bañ a moytu rek bañ nga ko ñuulaayam kii waaw Méda. waaw man li nga wax fàttali naa ko de da ngaa woon kilo mburu 5 bopp. da ngay risqué pour am succès.